asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi noo ngi leen di nuyu di leen siyaara di fas yéene indil leen julli korité Touba Darou Minane 2025 liñ ko baaxoo defee fii ci pencum Touba Darou Minane ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké mi toog jataayu Xadimu Rasul nu ñaan sunu borom mu gën ko fee yàggal te dolli ko ak wér mu jox ndigal Serigne Mamadou Abdoulahi moom Serigne Moustapha am Serigne Bassirou muy taxawee julli gi at mu jot wala waxtu wu jot ci jamono yi waxtu wi ñëwee ren nag fa tabarakallahu Serigne Modou Abdoulahi ni mu ko baaxoo defee ànd ak kilifa yu bari ñëw bu ñëwee itam mu daal di jël lépp teg ko ci loxol rakam Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Cheikh Ahmadoul Mountakha moo jiite julli gi waaye laata loolu nag bokk yu bëree bari teew nañ fi mbooloo mu bari niñ fi baaxoo teewe ñu ràññ ci bokk yooyu Serigne Salihu Mbacké moom Serigne Moustapha am Serigne Bassirou Serigne Abdou Lahad Mbacké moom Serigne Moustapha am Serigne Bassirou ànd ak doomam Serigne Cheikh Bamba Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Moussa Ganchiri Serigne Abo Mbacké moom Serigne Mountakha Serigne Fadilou Mbacké moom Serigne Moustapha am Serigne Bassirou ñu gën koo xam ci Serigne Fallou Thiar Serigne Moudou Mbacké moom Serigne Mahmoudan Abdou Dia Serigne Bàcc Mbacké Serigne Massamba moom Serigne Moustapha am Serigne Bassirou Serigne Mohamed Mbacké moom Serigne Abdoul Hakim Serigne Khadim Mbacké moom soxna Khady Astou Fall moom itam bokk ci ñi fi teew bokk na ci bokk yi ñoo xam ne itam waa kër Serigne Abdou Karim Touré waa kër Serigne Magueye Jama Serigne Cheikh Fall Gueye ak bokk yu bari la àndal Serigne Aliou Gueye Badar moom Serigne Mor Ali Magueye waa kër Serigne Mor Khari Makka Mor Khari Jaxate Baye Bàcc Diop Modou Khari Yaaba moom itam bokk na ci ñi fi teew Serigne Modou Gaye teew na fi waa kër Serigne Ibrahima Sarr Serigne Bassirou Lo Modou Fall Lo Serigne Khadim Fall ak njabootu Serigne Baba Fall Serigne Ousmane Thiam Mame Diarra Serigne Moustapha Kane Mame Diarra Serigne Moustapha Diop waa kër Serigne Moudou Naar Diop Serigne Moustapha Diop soxna Musli ak Serigne Khadim Diop Serigne Modou Abdoulaye Sey moom itam bokk ci ñi fi teew di waa kër Serigne Mor Abdou Sey bokk ci ñi nga xam ne teew nañ fi ànd ak Serigne Modou Abdoulahi Mbacké bokk yu bëree bëri teew fii ni nga xam ne noonu lañ ko tewee bi nga xamee ne waxtu wi jot na nag Serigne Modou Abdoulahi bi mu ñëwee ni mu def rek moo daal di jébbal kàddu gi rakkam Serigne Cheikh Ahmadoul Khadim moom Cheikh Ahmadoul Mountakha moo daal di jiite ñaari rakka yi. Allahu akbar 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك العلي الذي خلق فسوي والذي قدر فهدي والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوه سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفي ونيسرك لليسر فذكر النفعات الذكر سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيى قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي صحف الأولى صحف إبراهيم وموسى الله أكبر سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد الله أكبر الله أكبر
الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهر إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها فلا يخاف عقباها. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. السلام عليكم. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه سبيل الرضوان والتمكين. أما بعد فهذا اليوم يوم العيد لكل مؤمن مسلم محسن سعيد فاشكر الله تبارك وتعالى فيه على كونه سرورا للنبي ولمن يختفيه صلى وسلم وبارك عليه الله في آله وصحبه وكل من طلاه. وأوصيكم فيه وبعده بملازمة ما اختير لكم من الأخلاق والعقائد والأقوال والأفعال لوجه الله تبارك وتعالى القائد. وأحذركم فيه وبعده عن فعل ما لم يختر لكم من العبادات والعادات فإنما اختاره الله تبارك وتعالى لكم هو الجامع للسعادات. فطوبى لمن لا يلتفت إلى غير ربه ملازما ما اختير له من منير لبه وويل لمن قاده إبليس إلى ما شاء فإنه يلازم ما أحزى وأساء. قال الله تبارك وتعالى وما آتيكم الرسول فخذوه. وقال الله تبارك وتعالى فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. فطوبى لمن أخذ ما أتى به الرسول عليه بآله وصحبه سلام معطي السول. والذي همته ترتقي إلى الخير لا إلى الكدر والضير. وويل لمن لم يأخذ ما أتى به المنتقى عليه بآله وصحبه سلام من جاد بانتقاء. وأوصيكم أيها الإخوان لوجه من كفاني ذوي الحسد والعدوان بأن لا تفارقوا ما اختير لكم أبدا فإن مفارقته تجر إليكم علما وكبدا.
وأنهاكم عن فعل ما لم يتبين لكم كونه صوابا فإنه مما يوجه إلى غيركم الأجر والرضا والثواب. ولا تطلبوا الكرم بغير التقوى فإن الكرم هو التقوى. ولا تطلبوا العزة من غير العزيز المعز بجاه عبده ونبيه ورسوله العاص، فإن من أدبر عن الله تبارك وتعالى إلى سواه تركه مع نفسه وهواه، ومن أقبل إلى الله تبارك وتعالى مع الوسيلة قاد إليه كل ما كان يرتقي إليه من الجميلة. يا أيها الناس اعبدوا ربكم اتقوا الله حيث ما كنت، من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. قد أخبرني رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم وبارك أن من تاب من أمته قبل موته فإنه يشفع عند ميته، وأن من لم يتب منهم توبة نصوحا فقد أمره من وعظه نصيحا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الحمد لله الذي جعل يوم العيد يوم التوسعة والتفريح والإطلاق، والصلاة والسلام على من أخرجنا من ظلمة الجهل والشرك والنفاق والإملاق، وعلى من تبعهم بإحسان في جملة الآفاق. أما بعد، فهذا اليوم يوم مبارك ولنا فيه شيء فيه لم نشارك، فاحمد الله تبارك وتعالى على ما جاد به فيه للمنتقى عليه سلاماه بجميع مختفيه. فإن هذا اليوم يوم أكل وشرب وعتق بفضل من جاد بفتق الرتق، فمن شكر الله تبارك وتعالى فيه فإنه يظفر بكل ما من الخير يصطفيه. فاطلبوا فيه من الله تبارك وتعالى خيره فإنه تبارك وتعالى يصرف إلى غيركم ضيره، وتوبوا فيه إلى الله من جملة العصيان وتوجهوا إلى ربكم بالكتاب والسنة والإجماع، فإن الله تبارك وتعالى يكفيكم من أبوا فيه الاجتماع بجاه ذي الغزوات المردية صلى الله تعالى عليه بآله وصحبه سوي الأرضية. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ci turu Cheikh Ahmadou Mountakha waaye jaar ci imaam Serigne Mouhamadou Abdallah di leen nuyu ci bis bu tedd bii di leen ci ndokkeel bis bii nga xam ne bisub sant yàlla bisub xéewal la bisub mbégte la, ndax niñ ko xamee rek bis ña démb ci waxtu wi rek yu bari sayuñ ko woon, te suñ borom bu ko neexoon mu def ko at mépp di Ramadan, waaye wenn weer fukki weer ak ñaar benn rek la ci jël nañu nañ ko woor, te buñ ko wooree buñ bañoon a woor bi si des yëpp itam du tax ñu am ci bàkkaar, xanaa kay loo ci dolli rek ba tey mu gën a baax. kon ñu ngi leen di nuyu bu baax leen jot li nuyoob sëriñ bi ak i dénkaaneem. dénkaane yi nag mën naa bañ a génn xutba bi ñu doon jàng, ndax xutba bi day xutba bu yéeme boo xam ne ba fi sëñ ba léegi ñu di ko jàng, murid yëpp di ko jàng, te du sàppee te mënee su koo peeg. loo ci mën a wax itam tuuti rek nga ci mën a wax, waaye li am soo lépp sëriñ bi digal nañu ko ci xutba bi. fi mu tàmbalee rek mooy xamal ñu ne bis bii bisub ayit la li kulli muminin muslimin muhsinin said,
nga xam ne moom li mu reconnaître li mu nangu te reconnaître ko mooy ab dëgg-dëgg jullit moom day boole iman ak islaam ak ihsaan loolu mooy aw yoon wi nga xam ne ci la jaar ci jaamu yàlla ci la jaar leen taalibe yëpp itam kon suñu te wartu doon lu dut déglu ndigal waaye yoon woowu ñu Sëriñ Tuubaa rëddal mu iman ak islaam ak ihsaan joxe ba jàng ko te taalifal nañu ay téere waxoon nañu danaa leen taalifal ay téere yoo xam ne lépp lu ngeen bëgg a jàng seen diine seen faratay diine da ngeen ko ci xam da ngeen ko ci mën a def waaye taalifal nañu ko kon tasawudu saxaar mi nga xam ne moom lañu jëkk a jàng rek boo ko xereñee li mënta ñàkk lépp ci sa iman ak sa islaam ak sa ihsaan da nga ko xam kon li ci des mooy jàng ko fexe ba xereñe ko ak yu mel ne moom waaye boo ko jàngee ba noppi nag nga fexe ba di ko jëfee boo koy jëfee nag nga fexe ba di ko teg ci ay teggin te lépp day dellu ci iman ak islaam ak ihsaan kon ndénkaane lu dugg génn waxi Sëñ Tuubaa yooyu nga xam ne moom la ñu dénk ci xutba bi gis nga mu ñu dénk nañu na ngeen jàpp baax a baax ci li nga xam ne moom leen Yonent bi sallallahu alayhi wasallam andil ci ay pas-pas nu ñu war a gëmee yàlla te lépp bu ñu demee ci ihsaan ci iman bi mu ñu jàngal dañ koy fekk ne na ngeen takkoo ci ay wax ak ci ay jëf lépp leen Yonent bi sallallahu alayhi wasallam andil te loolu bu ñu demee ci islaam la ci am soo lépp dañ koo fekk ca téere yi waaye mun nañu nañ takkoo jikko yi nga xam ne moom la yàlla tànnal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Sëñ Tuubaa andil ñu ko te jikko yooyu yëpp buñ delloo ci ay téeréem ci nax ju ak yeneen téere ak yeneen ci njàngalem lislaam bi nga xam ne moom la jàngalee lislaam danañ ci fekk yooyu yëpp te buñ ci jàppee lépp luñ bëgg ci suñu diine ju rafet ci suñu ànd bu rafet ci lépp luñ bëgg ci àdduna dana yomb lool kon nag damay gàttal wax ji rek ndax jërul muy gudd ndax ñu ngi ci kanam kilifa yi kon nag ñu ngi leen ndokkeel baax di ñaan yàlla lépp loo xam ne jàpp nañu ko ci yàlla nangul ñu ko waaye suñu kilifa gii Cheikh Mamadou Mountakha yàlla nañu ko fi yàlla bàyyil te bàyyil ñu ko fi mboolem ay rakkam mboolem ay mbokkam mboolem taalibe yi ba nga xam ne liggéey Serigne Touba bi mii mu naal dana ko àggale dem ak moom fa sore waaw kon nag jërë leen jëf jisaakumullah ñu ngi leen sant nuyu bu baax di leen sant bu baax ci turu Cheikh Mamadou Abdallah waaye kon nag yàlla nañu ko fekk ay déwén te yàlla nangul ñu lépp jërë leen jëf jisaakumullah xeer bi mu noppee itam ci ndigalul sëñ bi jotli na ay kàddu wolof yoo xam ne dañoo gën a leeralaatal rek ni nga xam ne mooy li xutba bi tënk waaye mu leeral nu itam tënk gi nga xam ne weer wi tënkan nañu ko ci fan yi nu weesu waaye itam tënk gi nga xam ne suñu borom tënkiwaat nañu ko ci bésub tey bii nga xam ne li nu sañ tey sañu nu ko woon démb noonu la ko waxee ba noppi itam leer fàttaliwaat nu nag xutba bi ci tënk lépp itam mu wéer ko ci imaan ak islaam ak ihsaan te yett yooyu rek boo ku ko matal doon nga jullit bu mat sëkk kon nag nu jaajëfal sëriñ Cheikh santaat bu baax sëñ Mudu Abdoulahi mi nga xam ne moo tax nu am waxtaan woowu sant bokk yi nga xam ne ñoom la ñu àndal liggéey bi yëpp fa tabaarakallaahu nin ko baaxoo defee sunu bokk yi nga xam ne naka jekk ñoom nooy ànd liggéey bi bàyyi sëriñ Sey jëwriñu sëñ Muntaxa sëñ Mbàkke Fall moom itam moom sëñ Muntaxa sëñ Moustapha Dieng Daaru Minan Xasaayit ak bokk yi sëñ Muntaxa Jaw Bilal ak bokk yi nga xam ne ñooy taxawu jumaa ji ñoom ñëpp fa tabarakallahu noonu la ñu àndee ak ñoom liggéey bi ñu ngi sant itam waa daayira Minanul Baaqil Xadim bu Italie ñoom itam seen liggéey ak seen fii ci liggéey bi ni ñu ko waxee yaakaar naa ne sëñ Moustapha Dieng bu jotee kàddu dina ko gën a yaatal waaye sant nañ leen bu baax gërëm leen di ñaan suñu borom nu teewe ko déwén ak jàmm barke Sëriñ Touba. nu sant itam suñu bokki presse bi ñoom nga xam ne ñoo itam naka jekk noonu lañ ko baaxoo àndal rawatina nag Istikhama ak Benno FM ak As-Samadiyya ñoom ñëpp noo ngi sant ñëpp di ñaanal ñëpp yaatal nañu liggéey bi fa tabarakallahu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.